su Modou nango pour bëri avec Lac de Guiers day jëre roi des arènes bi. ah Prince wax nga lu garaaw de. barki Serigne Abou Karim Mbacké. ci mystiquement wala ci bëre. Lac de Guiers du mbëre boo xamante da nga ñëw xaaral ma daa réglé. Reug lébu la de. ah mais moo ko na mais lii du MMA de. du MMA waaye Reug. ah. Caaroy géeje ko ngembu de. ah Caaroy géej ba ci. ay leboo ko ngembu de. dafa ànd mbokkam Boy Niang ànd mbokkam. ah. Caaroy waxagul dernier mot de. attention Caaroy waxagul dernier mot de. attention Boy Niang dafa bëri baatin de. dafa bëri mystique. bëri baatin Modou Lo daan ko. yow Prince yow tamit. yow dégg lu ma wax yow Modou Lo du mbër boo xamante Modou Lo day sampo. Omo Sène ndaama la de. déedéet Prince defal ndànk. déedéet Omo Sène du ama ba de. Prince defal ndànk. Omo Sène du ama. Prince mu xam ne defal ndànk. Omo Sène du ama. Prince defal ndànk. ma ne Omo Sène du ama. Prince defal ndànk xale parcelle bi Modou Lo moo ko ngembu te li mu wax leer na naññ. Omo Sène dafa noppi kenn xamul noppi lan la dafa noppi boppam rek. waaye noppi bi mooy noppi liggéeyal de. maa ngi lay fay bu baax di ñu mbëri Géejawaay yëpp parce que képp koo xamante mbëri Géejawaay la sama talibe la ku bëri doom Géejawaay dama ci takaw. Ada Fass Liss Ndiago. Ada Fass dafa jël combat risqué. Liss Ndiago mbaadu. waaw yow Liss Ndiago def ko jëkke trop sax bu defoo très attention. Liss Ndiago dina ko daan. mbaadu sa poulain bi lim ko daan moo tax. li ko Lac de Guiers daan moo tax. non bokkuma ci combat bi de. mais ci seet. su Ada Fass defoo très attention Liss Ndiago dina ko daan. Liss Ndiago dafa bëri mystique. Liss Ndiago Lac de Guiers. Boy Niang. Balla Gaye. Modou Lo. ñii dañoo bëri mystique. ande Omo Sène. dañoo bëri mystique. daana ñoom moo dul yomb. bu ñëw ci combat encore regret. ànd Boy Niang. man wax na regret. Reug lébu la de. mais moo wax na mais lii du MMA de. du MMA waaye Reug. Caaroy géeje ko ngembu de. Caaroy géej ba ci. ay leboo ko ngembu de. dafa ànd mbokkam Boy Niang ànd mbokkam. Caaroy waxagul dernier mot de. Caaroy waxagul dernier mot de. attention Boy Niang dafa bëri baatin de. dafa bëri mystique. bëri baatin Modou Lo daan ko. yow yow tamit. yow dégg lu ma wax yow Modou Lo du mbër boo xamante Modou Lo day sampo. Modou Lo du ay mbër boo xamante da nga di xaaral man ñoo jëre ko daanu ko noonu de. déedéet Modou Lo dinaa la daanu ci stratégie. loolu mooy baatim moo dajale. moo daje. du affaire yi boo xamante lu yomb. kii nu mu tudd sax. regret daanoo Boy Niang du yomb. parce que man xam na ñoo waa Boy Niang. xoor woon na premier combat bi. xam victoire mii ci loko Boy Niang mii ci loko regret. loolu moo tax mu jëre mu dellu ginnaaw. combat boobu ñu éliminé ko. mais voilà première date mais deuxième date bi. moom dinaa metti ci dinaa metti ci regret parce que regret dafa xepp Boy Niang. dafa ko xepp. comme boy bi nu mu tudd sax Ada Fass xepp Lac de Guiers. même action moo war a am ci combat. Ada Fass moom dafa xepp woon Lac de Guiers. sa poulain bi ñëw nag wane boppam parce que. mais bii nii. est-ce que dafa daaw. wane na boppam de. moom moo attaqué moom moo doo moom moo daan. loolu moo ci diggante Eumeu Sène ak xale parcelle bi nag. coow li bëri na. non kii nii nu mu tudd. Ndiago. non Franc dafa war a xam Eumeu Sène du comme mbër boo xamante da nga di xaar xale ñoo daanu ko déedéet. Franc wane na boppam de. mais Eumeu Sène daama la de. boppam combat bi Eumeu Sène daama la de. déedéet Prince defal ndànk. déedéet Eumeu Sène du ama ba de. Prince defal ndànk. Eumeu Sène du ama. Prince mu xam ne defal ndànk. Eumeu Sène du ama. Prince defal ndànk. ma ne Eumeu Sène du ama. Prince defal ndànk xale parcelle bi Modou Lo moo ko ngembu te li mu wax leer na naññ. Eumeu Sène dafa noppi kenn xamul noppi lan la dafa noppi boppam rek. waaye noppi bi mooy noppi liggéeyal day liggéey. Eumeu Sène est-ce que gis nga Eumeu Sène nu mu toll. xale bi ni mu toll ak li mu wax. yàlla baax na. en tout cas 5 combats. liggéeyuma ci. liggéeyaguma ci. liggéeyagoo ci waaw.
xoolagoo ko. xamaguma. mais damay wax ci xam-xam. waaw combat bi. Eumeu Sène du mbër boo xamante mbër bu ndaw dinaa di xaaral man ñoo pàcc pàcc daan la. du yomb loolu ci nga gis. du yomb ci Franc. Franc nee Franc de nee na Eumeu Sène du dóor du puus du paas. li mu wax dafa leer. Eumeu Sène danaa yàq dafa taxaw place am. Eumeu Sène danaa yàq kanam bii de. xanaa gisul lu Eumeu Sène def tafati. tafati moo xamante dafa njoolo ba ci kaw. Eumeu Sène doo ba kanam yëpp néewi c'est que kenn Eumeu Sène ñun xamagu kam mooy Eumeu Sène. Eumeu Sène jeexagu ci lamb de. jeexalagul ñu naan dafay waaj jël retraite. xanaa moom bëgg retraite mais jeexagu ci lamb de. jeexagu de. kon combat bi daal gis nga ni Franc war na def ndànk. faut mu def attention Franc su moom pàcca kii dina ko daan. Ada Fass war na def ndànk. Siteu war na def ndànk. sa poulet Lac de Guiers fan la jëm. Lac de Guiers ke bëgg na mu dem ci non Tapha Tine dafa ko ragal. non Tapha Tine dafa ko ragal dafa ragal Lac de Guiers. Tapha Tine dafa ragal Lac de Guiers. léegi yow koo bëgg Lac de Guiers jël ko. mu jëree kii ne roi des arènes rek. roi des arènes c'est pareil yéen roi des arènes ëpp diisul si yow. non su moom jëree Modou Lo day jëree roi des arènes bi. diis na si yéen de. non su Modou nango pour bëri avec Lac de Guiers day jëree roi des arènes bi. Prince wax nga lu garaaw de. barki Serigne Abou Karim Mbacké. ci mystiquement wala ci bëre. Lac de Guiers du mbëri boo xamante da nga ñëw xaaral ma daan est-ce que mos nga gis mbëri bu ko yëkkati daanu ko ci suuf loolu daa musu am. dëgg la loolu moom musul am. Lac de Guiers du mbëri yooyu de. Lac de Guiers ñëw na. Lac de Guiers mi soogoo ñëwaat ci làmb. waaw dafa def retour. ku ñeme. na ñëw. ñëwal. yow Mouhamed pare nga. yàgg na. man pare na pour Modou Lo yàgg na. yow pare nga loolu bu yàgg. yàgg na. mais yow ñii gars yi ragal nañ la de. man damaa togg ceeb bu tàng jëre ci baatim. nga teg ko toog di xaar. di xaara. Prince Mouhamed nee na Lac de Guiers na daal di jël Modou Lo. waaw daal di jàkkaarloo Modou Lo nag ndax dina ko jël wala du ko jël loolu ci moom la def mais Prince Mouhamed nee na teg na kinam bu tàng jër togg ko ba mu ñor nag di xaar. waaye nag Balla Gaye tamit Siteu nee na du yoon. non Siteu mënul daan Siteu moom mënul daan. Balla Gaye même dafa mel ni poulain Guédiawaye yëpp samp na leen nee na kenn du leen daan. képp koo xamante mbëri Guédiawaye boo xamante dangay respecté sëriñ bi xam lu yow war a def nekk ci yoon bi du ma toog kenn daana la. Prince Mouhamed yaa wax loolu. maa la ko wax nee na képp kuy mbër dëkk Guédiawaye topp sëriñ bi di def lim la wax di bàyyi lim lay tere nee na kenn du la daan loolu la Prince Mouhamed wax. lu leer la parce que man samp laay samp nit. samp ngay def. damay samp. yoro gaalaaji lambo. ande en plus benn numéro téléphone kese laa am. benn kese. pour ñi bañ a di wax ñaar la wala ñett. voilà ñoom jërë di leen nax. ñu leen di nax. sama benn numéro kese 77. 867. 22 95. moom kese mooy sa numéro. heure nga ma woo de nga ma jot. amu benn jigéen boo xamante dina ko jërë di yow sama secrétaire la. man maay secrétaire sama bopp. yow yaay liggéey bi. man maay def liggéey bi. Prince Mouhamed nee na amul secrétaire nee na nekkul mara bu nga xam ne dafa am secrétaire wala am fooy jaar ci kii laay jaar ba pare doog a jot Prince wala ci kii laay jaar doog a jot. man ngay jot directement yow soo wootee Prince ngay jot directement bu lay liggéeyal tam moom moo lay liggéeyal ci loxoom amul jox taalibe amul jox kii amul jox kii. naan du ñaanal Sénégal jàmb di ñaanal mbëri Guédiawaye yëpp jàmb di Njaay télé bi. Njaay production. képp koo xamante da ngaa nekk ci xattaat bu ñëw ci Mouhamed Prince Benjamin sa aju dina faju. si yow bëggu bayre ma defaral la. protection. ubbie ko. laf caat. bayre moo tax nga gën a siiw. protection moo tax ku la liggéey du la jàpp. ubbie ko moo tax lu yow dugg ko nga am dam. laf caat moo tax caat mënu yoo dara. comme si yow amee loolu yëpp kenn mënu yoo dara. rawatina góor a keñ bi. bu ñëw ci ngóor bu bëri boo xamante ñoom mënu dara ci seen jabar. bu ñëw ci man dinaa la may lu tàng jër. ku yow jàpp moom dinaa xam bamba moriti la tuba moom dëkk. loolu leer na. lu leer naa la. aca looy tàggatoo. côté passeport yeeg. ay ñu bëgg voyager ñu nekk bitim réew. maanaam bayri tubaab. ñu bëgg papier ñu bëgg kayit yi boo xamante dafa jafe pour ñoom. am na ñi bu bëri boo xamante ñoom nekk na Europe depuis longtemps. chaque fois su ñoom bëgg dem Afrique. ñoom feebar. loolu du affaire ordinaire. dama koy faju ba mu set wecc xoot
feebar boo xamante dañu laa liggéey yow mënutu sa bopp dara danga doon liggéey ci entreprise ñu génne la ci entreprise bi dangay feebar chaque ngoon bu ñëw ci man loolu yëpp dama koy dindi ba mu seetu ci place boo xamante nga yoro place dara doxu bu ñëw ci man place bi dama koy taal ba mu tàkk loolu neex na asalaamaaleykum wa àdduna waaw kon nag Prince Mouhamed lañ dem dalal tey jii dégg ngeen lim leen wax nee naa leen moo ngi fii nii ci fiij mi soriwul dara tali bi soo wàccee soo ko woowee mu daal di ne la maa ngi nii nga daal di yegsi ci moom mu daal di fecc sa aajo ba nu mu duggee bi 77 867 22 95 man xam na dinaa nekk ci seen écran bi voilà ok merci beaucoup Prince Mouhamed ci dalal jërëjëf